Fek fa jamm te ñibi ci jamm parce que jamm mo xew ci rew mom lañuy sabbu modulo ñi ngi lay nuyu bu baax yakarna ni ciowli bari na site waxna ci jël war dem tay nga fasiyene wax ak la presse wax ak rew mi ci sa digënté ci site le 24 novembre ciowli bari ñi ne site amul sens ci combat bi ñi ne modulo mo dakk bari ñi ne modulo mo upp doole ñi ne modulo mo gëna taxaw physiquement ndax lolu yow modulo dang koy confirmer wala do ko confirmer ndax lolu dang koy confirmer tay sénégalais yépp dégg ko ya man ya bu doolé ya gëna taxaw physiquement ya dakk bëré ndax dang koy confirmer wala lolu dang koy bayyi chroniqueur waaw amna li nga xamni mom waxu supporter yi la wala ni nga waxé chroniqueur yi mais man mom ginaaw yalla xamna sam bop bu baaxa baax te ñi tok di xol muy li xam lamb yépp xam nañ ñun duñu xé bis bu ñew dañ ci def full fayda ak jom ba taxna lepp luñu war suñu entraînement suñu préparation nek nañ ci dañu ñaan yalla rek bu may ñu tal ak fekke ba le 24 luñu liggé ñu won ko ko inshallah ñu gis ni combat bi mom nga gëna préparer sax mom nga gëna préparer que sa digënté ak Boyna ak Ama Baldé ci luñu gis ci d'après les rumeur yi nga xamanteni jot nañ ko ci réew mi lan mo waral lool site da nga gis ni dafa dangereux wala site wala fit wi dafa comme li gaay nan fitam luko beutam may fitam du koko xagn motax modou dem préparer wu carrément ci bir combat bi waaw ñun lamb bu meunti am parce que lamb lañu def bécé duñu xép ben bis ba taxna bis bi ak bis yu ñu romb mom lañu yamalé dañ ci def suñu ngor ak suñu jom man limay wax chaque fois rek fo sax buguma ñak waxuma la nak lamb xare la ñepp di xaar muy say soppé muy say bañ ba tax na lepp lu war ci lamb ji def nañ luñu wara def suñu mbokk suñu staff di ñaan yalla mañu ndam la 24 rek lañu xaar est-ce que c'était bu xex ak yow est-ce que c'était bu xex ak yow di ko fex ci xex bi wala bu xex ak yow dang koy ba xex bi ñak ko jëm ko japp ñew ak mom ci bëri bi xam nga ay mbokam xamna duñ ko conseiller bu xex ak man parce que nar kenn du ko wo ci ndiuxum soow waaw mais liñu mujjé wax rek ma ak mom lool la koy fatali mu deugal ko walu lu tax lool lan mo tax ay mbokam duñ ko sétan mu xex ak modou xarañ do wax na lool jarul di wax ñepp xam nga yow mi xam nga non man kay xawma dara dama da nga ne ay mbokam duñ ko diggal mu xex ak man mané la lan motax nga wax lolu modulo waaw parce que ay mbokam xam nañ ma bu baaxa baax ay mbokam xam nañ ma bu baaxa baax ragal na su taxé né day xex ak man dina def bëggeet genn sax yu daw ah inshallah jerejef gaay ma lañ di nuyu bu baax di len ziar modou ma lañ nuyu bu baax di la massaw ciona bu baax di massaw mbollem ku fi tew gaay liggéey bi metti na trop sama première question modou moy adversaire bi ngay beurel di site dafa min secteur bi digënté parcel ak grand yoff ak grand midine dugu na fi ñent combat am fi ñent ndam dan na fi sama pa morlo dan fi sama sos ak papa saw ak sarko cette fois ci be yoy yeb jaru ngay yegal fi moy frontière bi fi lay téré la inshallah bu fi génné do fi dugat inshallah ok dañu dégg site ci bir ay waxam mu ne takfir wa bi wala ma dag bop bi bo bañé dama lay ray wax ju xoromu la lolu wax ju xoromu la kenn du jakar lo mod lo nan ko da ngay dag bop bi mais dama koy ñaan rek diko fatali waaw ni mu doon waxe kéro bu ñëw le 24 nako jëfé muy na deugul bu xam wo rek la koy ñaan inshallah fenn lay jéxalé ak yow mu melni daf la ñëmé jakar lo yow ne la mala man fouf lu la gor mësul wax ba paré ne la lo bañ mu yeksi buñ ko jappal bis mala man fouf lo bañ mu yeksi buñ ko jappal bis man la bismillah bam koy wax jakarawul ak man de xana ci télé mais fa physiquement jakarawul ak man gor mu dama ko wax andi sans mais buñ taxawé dina ko reccu inshallah jere jeuf modulo ñi ngi lay nuyu di la massaw ko gis ni ngay waxé sax xamni tek ay ciono ndax préparation mo mel nonu
di féliciter ñi nga xam ñi organiser li nga xam mooy eupel presse bi donté li ñu bëgg lepp à 100% man tab mais man na li réussir nako à 90% parce que nit def mu mat yalla rek boko bañ ma am ñaari question bi dess moy modulo té ñu gis ni ce combat accité au début té néwon amul danger da ngay na combine ñaan da ngay na ressenté ñu dem ba ci biir donné changer ci té di wax ngay wax lan mo wara communication bobu sa ci digënté ci té lan la wa non dafa lek avance ma lek avance faaw ñu waxanté jëlou ñu avance pour rien développer ay neexalam dé ñu jël avance pour destination du saf ñu bëré mais pas ay jël avance de rien développer non lool mom motax bi dess chroniqueur yoyep ñu ci bop ciox la favori à 100% mo do man mo pou doole bo dakk bëré direction bobu nga ko bëré walé ci mbeur bo xamé tay néen ya ko man tay nan nga ko jundé yow tay favori bobu ñu ma def doxé mako may la ben rek duma ko doxé duma ko jëfé parce que suma ko bayiwon xel kon dina yolo mala mais lima nekkon dembu tay la ci gëna nekk ba taxna lolu waxu ni ki la rek wa les chroniqueurs la mais limay xaar man xamna ko té inshallah yalla da ci defal ndam so yalla ñi ci bari ci expert lambi gis ni modlo dafa yokku mass mass bi doole jum andal la wala tayu modlo bo mi nga xamne mom mo gëna xam bokkam ndax da doole ko wala don lo mel doole la doole waaw xam nga man mom comme dama may staff muy entraîneur ci musculation wala ci lutte bi wala ci boxe bi ñom ñoy xam combat bu nek ak lu mu laaj fu tax na ñu lepp lu ñu wara liggéey liggéey nañ ko poids bi ni ñe koy gis mais man xawma ni sax yokku na poids bi wax jere jeuf modlo ñu ngi lay xaaré bu baaxa baax di xaaré ñuy bayyi xel ba du 100% découverte la modlo dañu am benn question bo xam nañ la koy poser ndax dañu gis ni que modlo dernier combat mok balagay on l'a perturbé dans l'enceinte ciok mom ci kallaaji ciok mom ci lu bari bari déstabiliser ko ñew bari mom mu ñak est ce que modlo mi ngi bayyi xel c'est te perturber ko le jour du combat ci bir enceinte bi pour mu nam limu bëgg ci bir combat bi non man yakaruma mbeur mën ma perturber ci lambu parce que duma gën ci lambu nak te yalla dogal na takusan bu ne am na bu ñuy wax takusan bu mag ba taxna gëwuma mbeur mu mëna déstabiliser ci gëw am na non suma la déstabiliser wul gay do ma déstabiliser machallah la deuxième question est que modlo et son staff waaw be la c'est la dernière pour moi dernière question moy modlo dañu gis nek combat mok ama balde combat mok boyna dañuy def communication chaque jour ci bir staff modlo ni modlo amna ciow ak papis ñu suñ tourner ñeu jël li nga xamni ni mom moy mais c'est une question mais on n'a pas le droit de poser bismillah vas-y ndax damay poser né ndax modlo et son staff ñom ñay tek stratégie à chaque fois ni né modlo ak papis ils ont des déphasages ou pas stratégie la wala lan la waaw lima lay tontu ci lolu gaay question la xam nga fi dañ fi ñew pour waxtaan ku nekk wax sa xalaat wax li nga xam mais dama la bu mi bokku té ñoy la xoy goj yow sa waji wala sa rak wala sa mag defa ci kër gi ciow mu lu ñak waye bu lepp amé ñu tok waxtaané ko lolé bu jall alhamdoulillah jërëjëf modlo ñu lay nuyu ñu la sargal té la salu ba dess woon wax na gis na ci ci adversaire yok na poids bu musul yok ci bir combat bi ndax lool arrange na la wala waaw waaw man poids solo lu ci lamb bëne nak ko yor poids bu ne poids lu poids la da naka sax ñi may bëne yépp ñu may ëpp d'habitude ba tax na ay poids bu mu yok ak yépp mu dérangé wu modlo ci teur ci ay qualité yu yor ndax amna benn qualité bu ci teur bu yu metti ci mom non non comme ni may wax rek mbeur la amna ay minute amna ay faibles xam ba taxna lepp ñun luñu wara jangé sax bi jang nañ ko ci do gëwuma dara dima solo ci mom inshallah.